Sow faatoo keroog 31 décembre ci guddi ci la président de la république Bassirou Diomaye Faye doon def discours à la nation. Soleil national xëy jukkil ñu ci xëtam mu njëkk lenn ci kàddu yu président national yëkkati ci message am ba. Journal bi bind ne Bassirou Diomaye Faye engagé wu na ngir yorinu sell di bonne gouvernance am ci réew mi, kaaraange am ci réew mi, ay réforme ci institution yi ci réew mi, engagé woon na it ngir jàmm ca Casamance. Point actu nañu muy guléet nag keroog ñu koy dégg moom président Diomaye muy wax ci jàmmi Casamance. Réew mi quotidien ne ko moo ndax am na fu président bàyyi keroog ca waxam ja. Sud Quotidien nañu Diomaye fépp la laal, wax na ci wàllu défense ak sécurité, wax na ci pétrole beeg gaz bi, wax na ci parti politique yi ak ni ñu bare ci réew mi, waxe ne ci ñu loru woon ci manifestation yi amoon ci réew mi diggante mars 2021 ba février 2024. Source wa nañu président de la république li mu namm mooy ak jub ak jubal ak jubbanti ci fépp ci réew mi. Les Échos nañu moom président de la république wax na keroog ne base militaire étranger yi ci réew mi ñoom ñëpp danañu fa jógee ci 2025 gi. nee na it sa képp ku dib agent bu nekk ci fonction publique léegi da ngay def déclaration patrimoine. Walf Quotidien bind ci xëta mu njëkk ne état bi mi ngi ci tànki fonctionnaire yi. Tribune na ko rawatina fonctionnaire yi toogaale ay milliards ndax li président Diomaye dinas bu sottee seen àdduna tukki. àdduna du mbaam waaye Matar Seck Mboro nee na ku ko të wàcc mu wàngeentu la. Journal L'Info di ñu xibaar na Cheikh Oumar Diagne ma ne woon ca palais ba di faste sikkim ci réew mi président de la république yeewi na ko keroog talaata. Source a nañu Diomaye dàq na Cheikh Oumar Diagne. Journal bi gis ne moom Cheikh Oumar Diagne sawaraw mu yoroon doon ko fooye moo tàkk ci kawam ba lakk ko ba tax ñu jàllax ko mu génn palais ba.